jërë ngeen jëf mbokki internautes yi yéen ñi ñuy topp saa su ne ci seen chaîne bii di Buzz Sénégalactu dal leen ak jàmm ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang moom mi nga xamante ni jamono jee ci ginnaaw ay sites yu bëri ay seen YouTube yu bëri dañoo publier woon ne moom moomee kat maanaam dafa yegg ci ñaari kaw xale yu jigéen ba ñaari xale jigéen yooyu mën nañ ne jël ci ay ëmb ñaari xale jigéen yooyu nag mën nañ ne nee nañu ñoo bokk ndey ak baay waaye bépp site boo xamante ni mën nañ ne génnoon na information boobee wala ñi nga xamante ni ñoo ko njëkkoon a génne am nañ jafe-jafe ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ndax ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang kat dina yëpp fi nga xamante ni moo di yoon site bi ñu si gën a ràññee nag nekk site bi nga xamante moom la ñuy wax Allô Sénégal Allô Sénégal googee nag bëri na ay membres yi nga xamante ni yóbbu nañ leen fi nga xamante ni moo di DIC te kenn defut ko ku dul ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ndax day naa porter plainte Mame Mbaye Niang moomee nag mën nañ ne journaliste yi mën nañ see ràññee ñi nga xamante ni ñoo di ki nga xamante ni moo di Ndeye Astou Ba di journaliste ak Moustapha Diop nekk ab technicien ak Lamine Dieye nekk ab journaliste ak Magnalo nekk ki nga xamante ni mooy PDC nekk tamit caméraman ak ki nga xamante ni mooy Pape Yali nekk présentateur ñoom ñooñee ñëpp daal mën nañ ne ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang yóbbu na leen fi nga xamante ni moo di DIC di division investigation criminelle ndax nag li nga xamante ni nee nañ moom lañ ko waxal nekkul dëgg.